waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ñaar fukk ak juróom-ñaar mooy numéro 327 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko diisoo loolu dugaloon ñu doon nettali xaswatul ahzab muy geeru al ahzab mooy geer boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi dañ cee gasoon pax mu rëy moo xam ne mooy dox seen digganteeg noon bi ñu agsi woon ci nag bi yahud yi di waa banu Qurayza ñoom it duggee ci guerre bi nag te fekk ñoom fañ nekkee seeni kër ak kër yi saxaaba yi dara duxu fa ñoom buñ bëggee ñëw rek dañuy daal di ñëw te it mbooloo lañ te yor nañ gànnaay yu bari te jullit ñi ña nga taxaw ca pax ma ngir bañ ñële tëb ko ñële ñi ngi taxaw ñoom it di xaar rek nu ñuy def ba tëb pax mi luy tolloog fukki junni nit kon foofu moom bu ñuy raf rek gaa yi suul pax mi moom daal di agsi ci Madina kon foofu mu doonoon jafe-jafe boo xam ne bu tar la mooy di geer ak sab noon mu nekk sa kanam far beneen noon nag daal di ñëw sa gannaaw nag te bi ñëw sa gannaaw moom dara doxul sa digganteeg moom day agsi rek mën a songu loolu nag dafa metti mooy kon ñaari noon a ngi sa kanam ñaari noon ngay xeexal bi ci sa kanam ak bi ci sa gannaaw boo gestoo rek bi ci sa kanam agsi boo nekkee ci bi ci sa kanam bi ci sa ginnaaw ñëw loolu nag kon day daal di doy waar waxtu xat-xat woowa nag naafiq ya daal ci dolli di gàccaal jullit ñi kon foofu mën nga ne ñetti noon la ñuy xeex ñetti noon la ñuy jàmmaar lool yéefar bi ci seen kanam yéefar bi ci seen ginnaaw ak yéefar bi ci seen biir muy naafiq bi boobu sax nag moo ci gën a garaaw ndax naafiq bi moom yërul ngànnaay pour guerre ak yow waaye yow dëgër gi nga war a dëgër ak concentré wu gi nga war a concentré wu ak fit wi nga war a demee moom lay yàq moom xam nga ne militaire bu ñuy guerre la ëpp solo ci ñoom mooy li ñuy tuddee mooy fii ni maanawiyaat mooy
ñu am moral bu am doole gëm ne dañoo war a gañe gëm ne ñoom ay jàmbaar lañ gëm ne ñoom ñoo jekku loolooy tax ñu mën a engagé gañe léegi nag naafiq bi nag moral boobu la yàq bi da lay gëmloo ne yow moom jeex na dañ lay gañe da ngay dee kon bàyyi boo nga daw da ngay daw li ngay geere jëru ko kon yow moom noo mën a def dañ la gañe te léegi loolu bu ko gëmloo nit ki bu ko gëmloo kiy geer ba mu gëm ko rek jeex na gañe nañ ko parce que kiy geer moom heure bu moralam yàqoo boobaa boo muy tuul mën na faa jóge di daw mbaa muy jébbale boppam mbaa muy làqtoo ko def yi kenn xamul au lieu que muy geerati bañ far ko ca rey maam njàmbarte gi mu waroon a am ba mën a taxaw geer da duutu ko am parce que amatul aw fit kon fit wi ci boppam la naafiq yi yàq moo tax kon naafiq yi ñoom seen geer moo gën a doy waar ñële ñoom seen jaasi la ñor waaye moom mii moom la muy yàq ñële mënuñ koo yàq mooy kon day nekk ci sa biir mel ne ku bokk ci yow nga jàpp ne am militaire la comme yow fekk ca ñële la bokk mu lay wax ay wax yoo xam ne bis boo ko déggalee da ngay tiit da ngay jàpp ne moom mbir mi jeex na gañe nañ leen ba pare da ngay jàpp ne yow moom dee nga ba pare kon dala yàqal lu rëy rëy loolu tax naafiq yi ñoom toujours ñooy gën a sonal jullit ñi te yéefar ya parce que seenu tur la ñu yor nekk ci seen biir di wax ci seenu làmmiñ te fekk la ñuy doxal lépp mooy bëgg installer li yéefar ya gëm bëgg la yéefar ya nekk moo na ñëw ci jullit ñi bëgg yéefar yi yilif jullit ñi loolu mooy seen mbir moo xam guerre am na moo xam guerre amul ñoom ñi ngi ci seen liggéey yooyu moo tax da ngay gis koo xam ne dafay taxaw ne kat moom jullit la di woote woon jullit waaye lépp luy ak kéefër mu di ko dëgëral lépp luy néewal doole jullit ñi ca lay dox bépp buntu boo xam ne bu ko defee bu ko ubbee yéefar yi dañuy am doole ci kaw jullit ñi ma nga ca lépp loo xam ne day tax jullit ñi dëgër ma nga ca la ko yàq lépp luy tàqale jullit ñi ma nga ca yooyu naafiq yi ñoom ñooy doxe noonu ñoom nag bu fekkee l'islam dafa am doole dañuy daal di nëbbu nekk ci seen biir di suq-suqi bu fekkee nag l'islam daal niw doole nga daal di gis ñu daal di feeñ nag foofa la ñuy daal di feeñ nag tàmbali nag di wax kon naafiq yi tàmbali naan maa waadana allahu wa rasuluhu illa gurura yàllaa ko yeneen tam daal yiñ di doon wax yëpp ay nax kese la dara du ci dëgg ñenn ña ca ñoom ci naafiq yi ñoom it naan ñëw ci yorente bi naan ko may ñu dellu ci kër ya ndax kat suñ kër ya maanaam awra la mooy nam nekkee daal baaxul waajaluñ ko waajal bu baax ba nga xam ne masalan noon ba mën naa ñëw dugg wala leneen ak leneen pour bëgg a dellu moo tax mu ne yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firaran dañoo bëgg a daw kese maanaam bu ne leen dem kon dem leen masalan dem nan defari buntu ba wala damay defari nangam ja ba mu bàyyi leen rek buñ demee rek duñ ñëwaat buñ demee rek daw nañ nee na daw dong lañ bëgg moo tax ñuy yëglu noonu bëgg a dellu ci kër ya kon daal naafiq yi moom feeñ nañ foofu indi balbala bu réy jullit ñi nag ñi nga xam ne moom seeni xol gëm yàllaa ngi ci ñooñu moom fas yéene taxaw rek lu mbir mi metti danañ ko jàmmaarloo ñoom duñ daw waaye nag ànd ak loolu nag tiit nañ nag tiitaange ju rëy parce que nag lii nag moom daa mën a tiitloo lii jaasi la de ak faatu gu biir la ñee kafuñu de bu ñëwee dañuy rey say soxna say doom anañu ña ngi ne ci kër ga noon bële dara doxul sa digganteem ak moom ak sa kër
day jóg rek ñëw mën a jàpp ci say doom mën a jàpp say soxna rey def lu ko neex loolu xam nga ne moos nag dana metti te yow fii nga taxaw boo fi buusee ñu rey la yow it kon loolu lu metti la nag jullit ñi nag daal di nag tiitaange ju rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xabaar bi agsee ci moom dafa daal di yónni ñaari Saad yi muy Saad ibnu Muaz ak Saad ibnu Ubaada. Saad ibnu Muaz mii moom lañ jam ci guerre bi waaye bii lii di am booba jëmaguñ ko woon booba. Saad ibnu Muaz la yónni ak Saad ibnu Ubaada ak Abdullah ibnu Rawaha ak keneen pour ñu dem wóor lil ko xabaar bi. booba nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon buñ demee wóorlil ko xabaar bi yëg ne xabaar bi kat amul bu ñëwee nañ ko siiwal xabaar bi ba nga xam ne jullit ñi seen moral day dëgëraat waaye bu fekkee ne nag xabaar bi am na nañ ko kàll ba nga xam ne moom dana xam ne mu ciy doxale ñee daal di dem wóorliku gis ne kat mbir mi moom am na gis ne yahud ya firi nañ kóllëre ga ba dañuy dugg ci guerre bi ñu daal di ñëw kàll ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kàll googa ak la muy nëbbu teewul na jullit ñi xamee nañ ci la am xamee nañ ci ne dëgg mbir mi am na loolaa waral nag tiitaange juróy ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yëgee ne ñii wor nañ yahud yi wor nañ mu daal di tëdd sax ab diir bu yàgg daal di jóg daal di ne allahu akbar bég leen yéen jullit ñi ci ubbeeg yàlla ak ndimbalam daal di tàmbali nag di teg ay plan ndaka lay def daal di foog ay groupe ci jullit ñi ñoo xam ne da leen di yabal ñuy dem ñoom ca Madina di ko garder mooy ci kër ya ñooña di def ay pari groupe di garder waale ndax nag bëgguñu ñële it bett leen dugg ca kër ya te fekk kenn nekku fa ñooña it man lool guerre ndax dañ doon kabbar di yuuxu ndax yahud yi buñ leen déggee jàpp ne fii mbooloo mu bari ñoo fi nekk ñoo xam ne ñu ngi leen di xaar ba duñ ñemee jege di dawal seen fas yi di wër léeg-léeg ñu kabbar yuuxu xam nga loolu day tax yahud yi duñ ñemee jege dañ naan gaa yi kat daa mel ne kat fii geerkat yi ñu ngi fi kon nañ def ndànk bañ fa jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bëgg jëlaat beneen plan nag boo xam ne dana régler situation bi mooy nu muy def ba fénqale leen ñoom ñii dajaloo pour guerre si ko wala boog nu muy def ba tàqale seen kàddu moo tax mbooloo mooy kàddu mbooloo mooy doole waaye ña def mbooloo boo fexee ba tàqale leen seen doole day néew doole point boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a jël mu seet ca ña ca am ak giir gu ca am doole lool muy Ghatafaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg leen a proposer ab xalaat mooy ñoom buñ nangoo nañ dellu bañ a guerre lii ñoree ci Madina ci am meññet ñoo moom ceer bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg leen a proposer xalaat boobu waaye mu diisoo ceeg ñaari Saad yi muy Saad ibn Muaz ak Saad ibn Ubaada ndax ñaar ñooñu ñoo doonoon kilifa yu waa Ansaar ñi yonent bi diisoo ceeg ñoom ci loolu mu nar a def ñu ne ko yow yonent bi bu fekkee ne yàlla la digal lii daal ñun dañuy daal di jëfe rek
daal di topp ndigal rek. bu fekkee ne nag ñun ñoo tax nga di ko def rek maam du ndigal lu jóge ci yàlla waaye ñun ngay di defal loolu ngir di ñu wàññil jafe-jafe bi ñun moom amuñ ci aajo ndaxte kat ñii ñun ak ñoom bañ nekkee ci bokkaale di jaamu xëram mësuñoo am xel ci ne danañ mën a lekk ci suñ meññet mii lu dul ci ak njëg kon nag bu ñu yàlla teralee lislaam ñu yàlla tere lañu it yow mii sa jëmm ji ci ndaka lañ leen di joxe suñuy alal duñ leen jox lu dul jaasi mooy ñii daal du soobe yàlla dañuy xeex ak ñoom ama di leen jox ñuy dara pour ñu bàyyi ñu dem loola moom duñ ko nangu guerre rek la ñuy def ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd ak ñoom ci seen xalaat boobu daal ne leen kat lii moom yéen a taxoon rek ma di ko def ndax damaa gis arab yëpp rek dajaloo rek pour bëgg leen a song yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa diisoo ci lim naroon a def ba mu diisoo saxaaba ya gisuñ xalaat bi mu gis mu daal di bàyyi xalaatam daal di leen i fekk si gisuñ kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim ittewoo diisoo ci balaa muy jël benn taxawaay boo xam ne maam ñëpp lay concerné da ciy diisoo ak ñam ca war a diisoo kon lii daa bokkoon ci jikkoom yi nga xam ne daf cee ràññ ko woon waaye ciy doxalinam it daf ciy feeñ kon képp koo xam ne yaa ngi bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la diisoo di feeñe nag ci say jëf mbir yëpp da nga ciy diisoo ña nga ca war a diisool kon fii la ñuy taxawani insha allah buñ ñëwaatee daal di àggale la des ca guerre ba subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي